yéen kaay ak la ñu xëyee Alaaji Malick ñu doore ko ak l'observateur. ayca bismillah Faty l'observateur mi ngi ñëw ci rapport DPEE mu mel ni Sénégal ak ndëgg sërëx gi nga xam ne moom moo nar a am ak li ñu tudde choc maanaam ci wàllu koom-koom incidence de la crise russo-ukrainienne mu mel ni crise bi nga xam ni moo am ca diggante Russie ak Ukraine ak njeexitalam gis nañ ko ci risque yi nga xamante nii tamit mën na am ci 50% de la production de pétrole et de gaz mën na wàcc ba yegg foofu pré-assise de la société civile et des parlementaires ñi ngi daal xool naka la ñuy def ba joyanti système électoral bi ñëw nañ ñi tamit ci présumé fraude fiscale portant sur 12 milliards mu mel ni que première le DG de la Primebed moom nag dañ ko jàpp ca aéroport mu mel ni da doon daw ak njabootam Joris Dënkal était sur le point de quitter le pays avec sa famille Thiès kii nga xam ne nag jëkkëram da ko daal di mbécc moom ndaw si am na juróom-ñaar fukki at nee na ko nag man wax dëgg yàlla ay dóor moom dama koo talul te sama yaram attanu ko nañu daal di tas sëy bi donte def nañu ñeent fukki at ci sëy bi football vice-président fédération sénégalaise de football Amadou Kane interview bu yaatu moom la seq ak l'observateur maternité césarienne ak risque ya ca am yépp journal bi dellu siwaat na ci ñu jàll ci enquête. dissolution assemblée nationale moom la ñuy ruumandaat Diomaye daal dinay saisir conseil constitutionnel moom président de la république ngir xam naka la ñu mën a def ba tas conseil ba tas li nga xam ni moo di assemblée nationale. ñu jàll ci beneen yéeni kaay muy le quotidien. moom mi ngi ñëw ci pôle urbain fële ca Diamniadio mu mel ni Ablaye Sylla bu Ecotrans dafa nekk dugg ci daal guta gu nga xamante ni amul mucc le Cour des comptes dañu daal di gis ni état da ko financé ay travaux yu nga xam ni ci ay yoon la def te moom musu ko daal di liggéey. ñu jàll ci le soleil. le soleil mi ngi ñëw ci diggante Dakar ak Banjul mu mel ni tubaarkàlla macha allah relation yi ritax na lool diggante bi neex na ba mel ni mburu ak soow. ñu daal di ñëw ci leneen muy qualification en demi-finale ci JO Mendy ak Diouf rendez-vous avec l'histoire ñoom nag daw nañu daw yu xel seen xeli bakkan yàlla nañu am médaille. amin ñu dem ci libération. Premier bête au cœur d'une vaste affaire de fraude mu mel ni daal ñoom dafa mel ni dañoo def détournement de deniers publics waaye tamit fraude fiscale le DG Joris Dutel moom dañ koo jàpp ca aéroport ba ak njabootam mu mel ni dafa bëggoon a daw affaire Azer yi tamit affaire AEE POE ak EPC ak seen mbir yooyu daal les derniers développements d'un bras de fer mu mel ni foofee mbicoog mbaalu xëccoo bi metti na journal bi dellusiwaat na ci la tribune déclaration sur la situation économique du Sénégal mu mel ni ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko la mu wax kii di Bougane Gueye Dany mi ngi koy daal di weddi ndax Sonko dafa wax ni état bi dara neewu fi dafa mel ni dafa nërmeelu Bougane ni ko waxal dëgg askanu Sénégal la. ñu dem ci Walf Quotidien. Walf Quotidien prochaine législative mu mel ni le projet à l'épreuve des listes mu mel ni daal mbirum projet bi ak liste yeeg lu ni mel loolu indi na mbicoog mbaalo un siège de plus au conseil gouvernement des gouverneurs du FMI impact improbable pour l'Afrique mu mel ni loolu mën naa sax bañ a am benn njeexital pour Afrique. les échos lu mu xëyee. les échos limogeage du directeur général de l'ONAS moom dafa mel ni ay farandoom ña ngay déballe di daal di Willy Pandé troisième confrontation Balla Gaye Eumeu Sène coow li bëri na dafa nekk en sursis Bira Sène xamal na ni affiche boobu Gaston Production moo ko moom Makan Mbeng nee na combat bi intéressé tu ko ku ko bëgg na nga ñëw waxtaan ak moom mu jox la ko Baye Ndiaye catégorique nee na Balla Gaye 2 daal fii ak ñaari weer dina am combat. ñoo dem ci bés bi le jour. bés bi le jour mi ngi ñëw ci Guirassy ak Abbé André Latyr nee na comme on se retrouve mu mel ni ñoom ñaar daal am na lu ñu seqoon ca ay jamono mu mel ni fi mu nekk ni li ñuy wax jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg-yàgg daañu dajewaat illégalité du bureau de la chambre de commerce Birane Wane saisir na premier ministre xamal ko ni daal chambre de commerce bureau bi ni mu taxawee jaarul ci yoon Sonko sur la CEDEAO et l'AES nee na daal mënuñu encourager une énième scission maanaam tàggalikoo bi daal ñoom bëgguñu mu daal di am. ñu dem ci las yéenekaay. ña nga ca fésal ki nga xam ni communication du président et du PM ñu gis le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay reetaan Sonko wallu ko fële di reetaan mu mel ni daal ñoom ñaar donte ñu ngi reetaan seeni style bokkul. ñu dem ci source A. les travailleurs de l'AIBD toujours sans salaire ñoom nag dañu am réunion bu am solo bu ñuy def tey ndax liggéey te fayeeku woo dafa métti candidat malheureux à l'immigration perdu dans le désert du Niger et sans assistance mu mel ni téeméer ak ñaar fukki sénégalais ña nga nekk daal ca désert boobee di fa dund lu méttee métti. ñu jeex bon ñu wax ci Sud Quotidien.
polémique autour du voile mu mel ni daal mbirum voile bi ak lii di coow li ci juddu mu ngi état bi mi ngi nekk ci terrain bu nga xam ne bu miné la Alioune Tine nag mi ngi daal wax ne l'état ne doit absolument mu ni état bi dafa war a fexe ba lépp luy sérénité ak dal akub dialogue akub waxtaan mu dellu siwaat ko. ñu jeexalee ak record mi ngi dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy JO foot Maroc ak Égypte ñoom ñaar ñëpp dañ leen a gagné kii Espagne moo ko gagné ka ca des France moom moo ko gagné. Bombardier le B52 de Mbour ma ngay fëggub dënnam naan roi beeg empereur bi yëpp maa leen tër maa leen daan Cheikh Tidiane Diouf moom ma ngay jéem a xool nu muy def daal ba battre le record de Gakou tey jii ci talaata ji nee na moom am na yaakaar ci loolu Pape Abdou Cissé dafa demoon fële test ca Grèce ñu daal di koy recalé ngir mbirum wér-gu-yaram. Cheikh Tidiane Diouf ak Louis Mendy ñu leen di ñaanal bonne chance puisque dañoo qualifié ci Jeux olympiques yi ci demi-finale ñu dem je pense que mën nañ taxaw enquête El Hadj Malick c'était suma juumlee numéro 2 voilà donc Diomaye saisit le conseil constitutionnel Chérif mu jëm ci loolu ñu naan dissolution de l'Assemblée nationale muy xibaar boo xam ne nag fan yii yëpp ñu ngi koy rumandaan. waaw Assemblée nationale ku ne xam na ni bi leen faleeg léegi soxna Faty am na ñaari at président de la République bi ñu fal ko boobaak léegi daanaka